mbokk internet yi ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexi aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar ñu tàmbalee ko foofee ci Arabie Saoudite club bi nga xam ne wane na boppam nag mooy Al Nassr bi nga xam ne 8-0 la daan jàppale nag kenn mooy Cristiano Ronaldo moom kat. ginnaaw gi triplé bu mujjoon seen bëccëg bi ñu génnoon jàppaleen loolee la amalaat mooy que ñetti bi ki ngeen mooy Sadio Mané moom jot naa dugal ci 8 yooyu benn kon boobay mooy 10e bi bu nancoo bi beneen club bi ngam ñi ngi woyle di wane seen doole mooy club bu Kalidou Koulibaly bi am ñooy daan Al Ahly ñetti bal ci dara ek jàppaleen Koulibaly joué na ba match bi jeex comme d'habitude ek jàppaleen bii mooy seen fanweer ak ñetti ndam yu tegloo mooy que buñ boolee Saudi Pro League bi Ligue des champions asiatique bi ek jàppaleen kon ñoom kenn du ñoom ek record boobee pour l'instant voilà kenn amalugo ko ñoom nag toujours ñooy leader rawee nañ Al Nassr fukki poñ ak ñaar ca classement ba ek juróom ñetti bëccëg moo deskat ñu mën ko jeexal ek ki nga xam ne mooy meilleur buteur mooy Cristiano Ronaldo da am na ñaar fukki bi ak juróom ñeent bu fekkee Cameroun ginnaaw gi Robertson bañ taqaliko ak moom ndax contrat moo jeex am nañ nag coach bu bees comme niñ ko fësalee buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi benn technicien belge la mu iyoo ci Marc Brise ek jàpp leen bu baax moo mën a expérience lu ci mën ni Arabie Saoudite wala boog foofee ci Belgique di dëkkam. Hugo Ekitike bi nga xam ne voilà am na ñaari possibilité soit jouer pour la France wala Cameroun waaye kat bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi voilà jege na lool nag dem doxal avec les Lions indomptables fête confédération africaine de football dañoo jël ndogal nommé arbitre sénégalais benn mooy Issa Sy doon ngeen ko gis ci kan bi voilà benn arbitre bu xarañ ci li muy amal jàppale nag moom mooy arbitre match retour bi nga xam ne mooy quart de finale ci Ligue des champions bi club bu angolais bi mooy Atlético Petro de Luanda contre TP Mazembe. kon jonte boobee jàpp nañ ko ce 6 avril foofee ci Luanda Madické Kane kon moom nominé nañ ko pour le trophée du joueur du mois foofu ci mois de mars bi ci Botola Pro bi ci Maroc comme niñ ko fasalee voilà ñeenti match yi mu doxal yépp ci mois boobee jot naa dugal ñaari bi mu amal benn passe décisive comme niñ ko fasalee équipementier bi ngeen moom mooy Nike voilà nag seen lëkkaloo ak Portugal nag voilà mi ngi ci yoonu kat ñu dakkal ko comme niñ ko fasalee ek nag Olympique Lyonnais ci ndorteelu saison amoon na jafe-jafe waaye voilà nag ils se sont dressés ñu kat defar seen taxawaay bu baax ba ñoom qualifié nañu li ngeen mooy final bu coupe de France ginnaaw gi kat ba ñu daanee Valenciennes de Souleymane Basse bi nga xam ne jonte na ba match bi jeex voilà ñetti bal ci dara et que kenn mooy Alexandre Lacazette bien vraiment nag un homme de défi quoi qu'on dise ndax moom kat mi ngi indi ndimbal ci club boobee ndax moom doublé la amal et que 12 ans après ba mu gàddoo raay boobee kat dina doxalaat ci final boobee bu fekkee club bu Souleymane Basse yi nga xam ne voilà leer na ñoom kat dinañ wàcc ci li nga xam ne moom mooy national bi waaye li ñu waxoon comme ni nga ko fasoon am na club yi nga xam ne voilà ñu ngi koy wala boog ñu ngi koy suivre bu baax ndax xam nañ kat naam club baa ngi wàcc waaye talent baa ngi ci latéral sénégalais boobee et que jàppaleen ñi ngi fësal kat li nga xam ne mooy écart bi dox ci ñi nga xam ne ñooy leader ci 5 grands championnats yi en Europe fësal nañ ko Inter voilà rawee na 14 points mën naa ne foofee voilà farankulaay na et que Leverkusen aussi de même que 13 points ci Bayern Paris 12 points ci Brest et que nag Real 8 points ci club bi nga xam ne moom mooy Barça waaye Angleterre voilà nag rien n'est encore joué nag Liverpool 2 points dong la rawee son dauphin. Angleterre nag comme ni ñeen di nawee lu si bëri voilà weeru koor bu jotee dañuy may jour yi nga xam ne voilà am nañ ko wala boog ay jullit lañ dañuy may ñu ndogu ci noonee jonte bi am doon am ci diggante Newcastle ak Everton voilà nag coéquipier yu Gana Gueye yow yéen ñi ay jullit lañ ñu may lañ ñu couper seen jeune voilà nag loolee dañuy rafetlu la bu baax ba score final ma rappelle que 1 but partout Nottingham Forest am ndam bu am solo ci Fulham ñetti bal ci benn sans les internationaux sénégalais Moussa Niakhaté ak Cheikh Kouyaté ñoom ña ngi woon ci Bamba et que nag li nga xam ne mooy gros duel yi nga xam ne ñoom ñooy xaar ci li ngeen mooy top 3 ci 9 dernières journées yi Liverpool am na Manchester United Tottenham Aston Villa Arsenal am na Aston Villa Chelsea Manchester United Tottenham Man City am na Aston Villa West Ham Tottenham kon kat rien n'est encore joué et que Liverpool me rappelle que am na 67 points Arsenal 65 points Man City 64 points comme nañ ko fësalee et que Pep Guardiola nag comme ni nga gisee parfois mu daal ci kaw ay jouram mu ne nag dangay def pour caméra yi voilà nag avec le sourire jàpp leen bu baax nag
day critiquer ay jouram kat wala leen voilà nag xamoo leen dara voilà loolee kat rien que pour yokku leen la nga xam ne mooy jom. On se rappelle bien voilà nag ba mu doon yoo ca li nga lang waaye doo mun a Parisien boobee kat faalewu ko. Pep Guardiola mi ngi annoncé kenn mooy Kyle Walker mu ne médecin bi kat wax na ko voilà nag du noppeegul jëwante voilà nag duñ jël benn risque waaye mu ne kangar mooy Kyle Walker ndax voilà nag benn guerrier dëgg la. Roberto De Zerbi voilà am na benn clause libératoire ñu koy xayma ci 14 à 15 millions d'euros voilà nag loolee cet été kat la lay dem jàpp leen bu baax muy soxandikoo ci Fabrizio Romano moom kat waxoon na la nga ne mooy ëllëgam ci club anglais boobee ndax kat voilà li mu junjoon kat mooy que noppiwul prolongé contrat am Bayern nag ñu ngi ciy waxtaani bu baax a baax mu ñëw uutu Thomas Tuchel. mu amoon gaañu bu ko tëraloon bu yàgg doomu argentin bi mooy Lisandro Martinez voilà amee woon na gaañu à l'entraînement kon dina toog au moins 1 mois. de même que le suédois benn moom mooy Lindelof jàpp leen bu baax moom ci Isio Zambie lañu fësal voilà seen joor bi ñoo amal contre Brentford kon ñu ngi fësal kat ñaari mancunier yooyee kat dinañ toog ba voilà au minimum benn mois. Martin Zubimendi ek kon bokk na ci joueurs yi nga xam ne Arsenal bëgg nañ ko lool ci mercato estival bi. Chelsea ñoom kat noppiw ñu naan dañuy bàyyi kenn mooy benn waa Bayern cet été comme ni ko Fabrizio Romano fësalee. Leeds United ñoom kat ñi ngi am yaakaar dinañ dalalaat kenn mooy Calvin Phillips et voilà environ 30 millions d'euros nag mën nañ ko fay bu ko defee voilà ñu mën ko dalalaat ci club bi nga xam ne fa la jot a wane boppam laata muy tolli foofee ca Man City ba ñu soxandikoo ci The Sun club boobee di Man City nag. ñu ngi ci yoonu dalal brésilien benn mooy Lucas Paqueta cet été Football Insider moo ko fësal de même que les Sky bu toujours The Sun mi ngi fësal ne intéressé nañ ci kenn mooy Jeremy Frimpong bi nga mi ngi wane boppam foofee ci Bayer Leverkusen. Hansi Flick nag voilà nag comme ni nga ko doon fësalee ci kayitu xibaar yi Barça voilà nag bëggoon na ko lool ndax kat on sait jamais sa vie mën na fa quitté waaye li nga xam ne nag moom mooy gàllankoor ñëw boobee ci club catalan bi ñàkk dégg espagnol bi voilà langue boobee mooy tax voilà loolee du mën a jàppandi ek conseil d'administration bu Barça bi sax nee nañ kenn mooy Xavi nag li leer ba leer voilà dafay toog ek ñoom sax dañoo am yéene voilà nag ñu wéyal ak moom ba 2026. Mundo Deportivo moo fësal xibaar boobee ek Pedri nag nee na bu sañoon voilà nag buñ ko gisee dans 10 ans wala boog lu mat fukki at ci kanam muy doxal dafa bëgg mel ne comme Xavi mooy que leelam boobee voilà nag voilà moom moo xam lan la ci jublu peut-être dina ko jékk ak pas dina quitté Real de Madrid loolee leer na nañ kat bu saison bi jeexee mu delluwaat ci Chelsea. kenn mooy Mario Sarri nag buñ moyul dina delluwaat foofee ci Napoli ginnaaw gi ba mu démissionné foofee ci Lazio de Rome. kon ginnaaw bi ba mu quitté ci club napolitain boobee juróomi at bu ñuy dellu ci ginnaaw kenn mooy Aurelio De Laurentiis kat mi ngi ci yoonu amal déggoo mu mën fa toogandi et que Juventus de Turin ñoom kat dañoo am bébét wala boog ñu ngi ci yoonu dàq ki nga xam ne moom mooy Massimiliano Allegri bu fekkee kat seen prochain jonte ñu war a amal contre Fiorentina ak Torino luñ ci am résultat yu positif Tutto Sport moo fësal xibaar boobee. Olympique de Marseille kat nee nañ dinañ leen convoqué ci li nga xam ne moom mooy commission disciplinaire bi jàpp leen bu baax li ko war a mooy que dañoo utiliser li nga xam ne dañ ko doon aaye voilà seen jonte bi nga xam ne doon nañ ko amal contre Paris ñu nërmeelu 2 bal ci dara ek nag ak li nga moom mooy prix Viviane Foé ek kon tabb nañ 11 jours yi nga xam ne voilà ku nekk mën nga ko ci jël champion d'Afrique bi mooy Omar Diakité ba même que Wilfried Zingo ek Terry Mofi le Nigérian ek Moses Simon ek mën nañ ci lim ki nga mooy Lamine Camara bi nga xam ne si naam clubam boobu mi ngi ci jafe-jafe waaye moom voilà mi ngi wane xar kanam bu mu ceeb ek ñi dosale ci moom ndax club boobu mi ngi ci difficulté kon lan moo war a doon ëllëgënkat voilà nag ci club messin boobee est-ce que bu ñu wàccee yéenewu ñu leen ko nag moom dana def li leer ba leer mooy que am na ñi nga xam ne voilà dans les grands championnats que dans les 5 grands championnats en Europe ñu ngi suivre la passionnée des générations foot bi et que sans oublier CAN bu mucc ay bi mu amal avec les Lions de la Teranga. Krépin Diatta di ndokkalekat suñu président bu yees bi mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye de même que Nicolas Jackson ci Instagram lañu amalee bataaxal yooyee et que ñu ngi fësal ki ngeen mooy Igor Kliger entraîneur bu Michael Faye bi nga xam yoroon na ko foofee ca Croate jàppale nag mu ne Michael Ngor Faye mosu de football kat la ko daan woowee bi mu gisee ne am na la nga xam ne moom mooy explosivité et que am na pouvoir bi nga xam ne voilà nag mën na produit en attaque ci défense bi vraiment nag loolee moom xarañteef boobee voilà c'est unique moom moo ko amal mu ne nag benn joueur bu moderne la et que ndaw la
et que am na yaakaar bu baax dina doon jour yu mag yi nga xam ne dinañ leen lim comme ni mu ko fësalee ci ay kàddoom. journaliste RMC Sport bi kat mu laaj ki nga mooy Aliou Cissé ndax nga def parcours comme Maroc li mu amalee ci coupe du monde wala boo gagné CAN lan moo la gënal moom mu ne gagné CAN kat loolee moo gën a spécial pour moom. ñu jeexalee xibaar bi ak ku ñuy woowee Ibrahima Mbaye bi nga xam ne jàpp leen bu baax nag moom mi ngi wane boppam avec les jeunes de Paris Saint-Germain et que jàpp leen moom sax mi ngi doxal ci équipe nationale U16 bi voilà foofee ci France. kon buñ soxandikoo ci kenn mooy Serigne Sadio bi nga xam ne voilà nag dafay fësal ay talent yi nga xam ne ñi ngi foofee di doxal moom kat il est impliqué ci 14 buts avec les U19 bu waa Paris Saint-Germain et que saison bi jot naa dugal 7 buts amal 7 passes décisives ci 11 matchs yi nga xam ne jot na kaa doxal et que sax moom lañ tabbu meilleur joueur mondial voilà football Montega comme moom ni mu ko fësalee kon benn ndaw la bi mi ngi wane boppam ci ay catégories waaye ma rappelé que mi ngi doxal ci U16 yu waa France waaye moom mel mooy Serigne Sadio mu ne nag warul tax benn yoon kat ñu bank suñu ay baaraam da ci mën ne fédération kat ñu commencé les démarches boo ko defee que ñu mën ko dénoncer lu mu gën a teelee ndax moom mi nga mooy Ibrahima Mbaye kat lañ fësal mooy que football am na ci moom yaakaar et que pourquoi pas voilà un jour mu ñëw doxal fii ci réew mi Serigne Sadio loolee mooy mbébétam gaa ñu yemale fa fay xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.